مصطفى إذ جاء يمتار من تمر المدينة قل بعيره ابتاعه المختار من كرمي مولانا وصلي يا إلهي واجزينا أبدا عنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبوكي جلدني مبوكو والو تيفي di len nuyu di len ziaré di ziaré mbokk yépp mbokk jullit ñépp fu mu mënti doon ñu ngi len di ziaré képp kuy wax rek ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah di la ziaré di sakku ci yow ñaan ak di sakku ci yow ñeegal kaddu yi nak li len waral dal mom moy deugmal jiptayu ziaré bi ñuy dafa sunu wayjur sunu serigne sunu mam di ci adama gay ci ñangay di ñu togg ak kenn ci kilifa yi nga xamni kelifa yu yalla def ñu ragne len ci diina ji ñuy tok di jangale walu diina ji xamal jaamu yalla yi ki ñaan tierno momadou di ci doom ci tierno ahmad neena nekkon fe ci kayé di yalla defoon bu fekkonté li tay ñuy wax ni professeur la mom papam dañu né professeur international la won ndaxte fi ci fouta neew na serigne bi nga xamné bi fi né moy serigne bu mag jaaro ci mom ba jaaro ci ki nga xamné jaar na ci bu mu jaar tierna adama yalla dundulon ko bu dundono nak way juram bi muy tambali jang lu melna tere sharia li nga xamne mom lañuy wax sharia atay diine ji tambale na fofu yalla daf ñu jokko lu bare leg nak dom ji wara sédé dara dal li nga xamne dundu serigne bi ak way juram ak mom mi dundum ak tier mu mudda adama mi kon nak ñu dalal ko bismillah tier assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne mi ngi nan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allah addi min do hande ne yalla indi nañu fi tay min kawri kadi gargol do kadi jom tele en be ne ñu ñew fi tamit dajé ak wa tele bi ñew fi di laté mbiru ciéno adama gay ci ziyare bi non kadi ko yettere Allah lol tamit yalla mi ñu may ñu dajé ci dañ koy santé yalla al hadi kadi ciéno men ciéno adama jinnaado men o mune walu tierno adama mi nga xamni muy sunu wajur ni la yakhfa ala hadi suuda kade hay goor mune koku dal khiru wut te nebuul ci ken ci jaamu yalla yi min ceedi kadi min ceeduri ni ko nankoti julbe fo ceeduri ñun niñu sédé melokanam ak nimu nekké won julli ñi tamit ñi nga xamni jot nañ joté ak mom walda deg ko sédé nañu lolu wurdirno e cheikh ahmad neene ak ni nga xamni non la dundé won ak cheikh ahmad neene sabu kanko cheikh ahmad neene duubi di ngod indiraani ndax te mom cheikh adama ak cheikh ahmad neene seeni at soranté wuñu ay su hecci mo ne même bu fekke mom cheikh ahmad neene amna lu mag cheikh adama duubi di ngod indiraani du magel bu bare nonu kadi kan uma jaggi cheikh ahmad neene waye mom cheikh adama mu jappon cheikh ahmad neene mu jaggi dum kadi ko cheikh mako ko jinnaado mako mu jappé ko ni serignam la wajuram la te da ngandi cheikh adama kadi julbe foko non waye mu en té ñun ñëpp xamnañ ni tierno adama non la mel ci jullit ñëpp ay suka ci gulil tokusel même bu fekkon nga di xalé bu ndaw sa dé tierno adama bo démé ba ñëw ci tierno adama war ma ko do do dalay tek ci kaw wa da ko am woni fo dalay def ni mbir mi yépp yow muy la wa da kat yimbe foko am woni buri wonde neddo moju burdo fewde dalay def tamit yow ya gëna nek ni ñëpp nit yow ya leen gëna jup té ñem foy da ngandi kat ko Allah wadé makko té ñun ñëpp xamnañ li nga xamné ciir bi Yalla def ci mom so yi neddo tan bu gisé nit rek ma andi woko pewdo wala fewani Yalla mayon nako kumu gis xamna ni ki ku jub la mba jubut woko mojo wala mojani ki ku bax la wala baxut kono saare makko waye bu la Yalla indé ba nga ñew ci mom andataay makko ngon yes mu ne kanam gogu do ko xamé ci mom no ci fori da fo no mëna mel saari no for ma ko du bo ñewé rek yëkëti la tek la ci kaw ngandi on jikko wana jikko beb mu ne melokan bobu du melokan bu yomb na lo ro kiri mo ni ni ko yalla maye dum ko gedal ngal ngandu da lolou cieur bi nga xamni la kanko dan heru ridum cieur bi nga xamni buñu peyte wala ci mom
ene famdi e mawbe men be mune newna ci sunu magni men be fo de gandi ko mojjubi sunu magni fe newon ñepp yalla defoon ñu bax lañu en gandi kambe fo ko bi timmube ñom ñepp yalla defoon na len ñu mad lañu kono jikuma allo rokimo waye mom melokan biko yalla may ci magni waye nako kanko tan allo rokidum da melni dal yalla may nako ko mom rek kanko tan heruridum mune mom lolu feteel la rek moko momal bopam ene jaay kadi ko heewi wasiyade bokk na ci lum bare won denku jaamu yalla saare makko so ñewé ci mom uyma ya wat muna na nga def tagore nde fo mbolam binde fu yalla am buri hedde les yow ya gëna nek ci suuf ya wat tagore nde fo burma nga def binde fu yépp ñola gën dum kadi ne fo da nga ni mu heewi dum wasiyade muna lolu bare na ci kaddom yim ko don denku kadi on wasiyade kadi suñu do sifuri mo hono non muna denku bobu mu ñuy denku bu fekke muy sa melokan sayi neddo fo a jaggiri dum ko neddo mojjo nga japp nit ko gis def ni ku bax la neddo fo a jaggiri dum ko jom gedal ko gis nga def ni borom tier la neddo fo a jaggiri dum kañum burma ku ne nga ni mom mo la gën ya wadraay hay goto mune bu boba do joté ken ngandi kanko no wana tagore ne fo foté makko bindef mi ñepp yemon ci mom wadi aduno fo huccité makko motax jaamu yalla ñepp jublu ci mom yimbe fo haqilla yu men kuccé makko njidimo xelu julit ñepp nek ci mom sop ko on fi yimbe be yimbe fo naftirimo mu jariñ julit ñepp ñepp jariñoko dum ne na ñaago alla kon ñu ñaan ti yalla yo alla ta seeni barkeji mabbe yan nañ yalla ta ci seeni barke yo alla jingitene ne mabbe kadi jango yalla may ñu ñuy jotti fi nga xamni dara de yilen yalla may euleuk hudine enen mabbe fo annabi sallallahu alaihi wasallam dekkando ñu ak ñom ak yanatabi sallallahu alaihi wasallam dendangal salihin en ak mbolam jaamu yalla yi bax sidum benne kadi musidum en o cenu mad adam bu lolu passé mu ne digante mak cer mu mud adam kanyum ne kadi en jina wayni ñun mom tamit gis nañ ni mu mel en ji kanko ne ko cer na adam tan gis nañ melokan mi cer na adam mele won non la mele ala foko fodani xeculut dara ala foko jeewoy du wutiwul dara do jodi do ko do tan jodi fi mu tok fa la tok kono kala kala ko dañete no waye mbolam liñu don am e mojjere ci mbaxu yalla ni allah rokim mom tamit yalla may nako hakune men makko kadi mune sunu digeenti ak mom jinnaado wonirno jinnaado menni sunu wayjur wuuy dem di ciena adam numu nekke won sunu wajur no jinnaabe ngurdu noni sunu ñaari wayjur dundondo nonu enen kadi ko non ngurde ne makko ñun tamit non lañu dundé ak mom mi kadi wurdu de julbe fo non la dundé mom cieru mamud ak julit ñi kanko cieru mad adam gay mom cieru mod adam mi ñaago allah kanko ne kon ñu ñaanal ko yalla mom tam Allah beedu mojjereji dido makko do bax yalla yi yalla di dotti yanako yalla gëna dotti ci kawam duwaade nde kadi ko an duwoto do ko handa nya wune tan mune ñaan li ngay ñaanal jaamu yalla da ngay ñaan rek ba yalla yokal la ndam rek hunde ne ganda duwa ma haa jaaba ma haa gasi waye lol ñaan buñu ñaan la bañu nangu bo ñaané rek sa bop ngay ñaanal me ñaago tan yo Allah beedu fo kon ñu ñaan yanna yalla yokal lepp li ñu doon yokku Allah ñimnu mo do yalla saxal ko fi ko buri ko ñim non do ko cierno adama gay lu upp li nga xamni mom la mayon cierno adama ci sax fi dokal kam dañi ko ne ñaago ko yo Alla beedu mune may bi nga xamni yalla may nako ko amna waye yanna yalla yok fo e mbi eske cierno mo adama ñun ñepp nak ñi ngi nan eske cierno mo adama sabu cagal cierno haydar en kataki ndax te ginaaw cierno adama dal dara nga deruti wana fo sana ko bi haydar ustaki hen cierno adama nimu nekke won ak julli ni xana li ci yokku dara wañeku ci fo e dañ ñaago Alla kon dañuy ñaan yalla enen yo Alla wadane en barke bes nguji meden ñun tamit yanna yalla defal barke ci sunu njabot enen yo Alla wadane en barke bes nguji yalla defal ñu barke ci njabot yi yo Alla renen en bes nguji di yalla samal ñu njabot gi bopam yalla renen rené bes nguji di yalla samal ñu njabot gi rené dendangal julbe fo samal njabotu julin ñep musibaaji jeho jaadun di kadi yalla duñchan en mune li nga xamne moy musiba yu dox ci aduna ji yanna ñu ci yalla musal le gonde aduna de yo Alla duñchan en jafé jafé yépp yanna ko yalla teggi Alla woni baawdo katan yo Alla wadan en non yalla moy ki man ki attan yanna ñu ko yalla defal ziyaro kadi yo Alla tawnu en ziyare bi jëm tamit yanna ñu yalla may téwé ko waday laabi di fo kisal def ci yoon yépp ak muccu kala do neddo umurina faydo nit fumu meuna baye ko ci aduna jëm ci fi yo Alla yettin dum do e jam yanna ko yalla may mu yeksi ci jam so ziyaro gasi kadi bu deme ba ziyar bi nopi Alla wadu kadi jaban en golle de yalla nangul ni mbolam liñ ci don jamu ak liñ ci don ñaan yeb neddo fo do umurino do kadi Alla nawtu dum ton e jam nit fumu meuna won baye ko ci aduna bi yalla may ko mu delu ci jam wondi de fandi ned baraji di kadi andak tuyaba ji nga xamni mom la ko yalla jox muy xewal ci mom yalla rukki en tawedi dum ko heewi ko heewi yan nañ yalla may ñu tewé ko ay ati at
gardugul khalifa ci an mod adama ci jitu khalifa bi ci an mod adama tan mini jom teleen be mo ne nuyu nañ borom tele yi wanima bi ñaanal nañ leen yalla wadé golle dé bay daari yanna yalla daf yokkuti ci liggey bi wadé hen kisal wadé hen den defal ñu muccute defal ñu yokko carte kiray ngam daraja annabi sallallahu alaihi wasallam daraja yanatabi sallallahu alaihi wasallam do kadi ku yami roori ci an mod adama tan mo ne li tamit ndigalu ci an mod adama rek lam kadi mi ngona heewbe haldi mo ne budul won ak lolu ñun bare wuñu di wax do kadi ko yami lor aray sago wadé waye ndigal lu mu lu joxon dal mom motax ñu yëkëti ay cadeau ñaaram ne am ngeen jarajeuf nuyu na ñëpp di sakku ci ñaan lepp li nga xamni wax ji tamit xawna jubadi tamit nat mo matul rek waye nak ñi doon jëm rek yalla yalla matal yëpp yalla yalla jërëm di jéggal ñu lamina wasala tullahi duma burrabin di moybata alhajjadam ibn usman sayyidi gay kala jiddo burna do jango o we mata sabu yidda cerno hum tahaju soxla fof sabu yidda cerno na fer na ber ndende tun wata nurul huda samsudha alam al huda bahrun rahimun salimun zi rahmata jenana do tak do ko goto hande la mum darani do la wal dina sunna muhammada porti do dina mo onyata ko mo tonyata kalo wajala ina mo samo sa muhammada sallallahu alaihi wasallam yalla yalla may tewe dewon bakanam akanam amin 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 faraji wan nasr wat tiyar man taftah alayna wa ya ya ghawsa faghisna bil faraji wan nasr wat tamkin wal fatih al mubin allahumma ja'alna fi kanafika wa himayatika wa himayati rasulika al mustafa muhammad ibn abdillah sallallahu alayhi wa sallam subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin وبعت يا ربنا بيع الفضول فكن مجيزه ربنا بالجود والكرم يا رب صل على محمود سيدنا وقبل شفاعته لنا ولم ندني وسلم يا إلهي وجزينا مدني المغتار في الجد وعلي المهتدين ذخيرة الكرماء على مهتمي سيرتي المغتار ولقد ما أرى أدر عدوى الورقى تنيب عديلها وجرى دم من الغنم مصطفى إذ جاء يمطر من تمر المدينة قل بعيره ابتاعه المختار من كرم مولاي وصلي يا إلهي واجزي الأبد عنا محمد.